yéen ñoo ko gisandoo ceeb bi nag wax dëgg yàlla suñu borom defoon na bayoon nañ ko daaw may nañu ndimbal ak tawféex ak kattan ak yërmande ba yàlla fekk loo waan ñu nawet bi ba yàlla suñu borom mayaat nañu kattan ak tawféex bañ fekkee ko ba bayaat ko wax dëgg yàlla sant nañ ci bu baax a baax nag wax dëgg yàlla fas yéene ko mu tisaaru Sénégal yi yëpp ba ñëpp xam ko waaye ren moom wax dëgg yàlla yokk nañ bay bu baax a baax a baax à part lañ bayoon daaw ak ren moom am na ak wuute lool daaw liñ ci bayoon boo ko xaymaa si li Saalum di bayee ñuy wax ci cinwaar ñu naan ko kal ñetti cinwaar passé wu ko woon waaye ren gi suñu borom dogal na ne ñu ngi si ñetti hectares yu manqué tuuti yàlla dogal na ñetti hectares yu manqué tuuti bay nañ ko waaye nag biñ ko jiyee itam amoon na dafa toog 25 jours yoo xam ne taw si loolu moo tax képp ku gis gàncax gi war naa xam ne nag kat gàncax buñ ji ab ceeb buñ ji mu toog 25 jours tawut si kon nag ñëpp xam nañ ne ñëpp war nañoo xam ne ceeb boobu nekkul ceeb boo xam ne ni ndox ko war a ndox si ndox lay ñor bu tawee lañ koy ji mu ànd ak nawet bi ñor daanaka bu gerte yi ñor moo gerte ñoo ñorandoo bu ko defee Sénégal yi yëpp xam ne ceeb bi nañ xam ne képp kuy bay dugub ak gerte ak mboq war nga ko mën a bay na ko ñëpp xamee noonu xam ne kat wax dëgg yàlla suñu kilifa gi nga xam ne mooy suñu waajur yéen ju rafet dong la si am ba tax mu ne ma sëñ Modou de damaa bëgg ceeb bi ñu bay ko ngir Sénégal yi xam ne ceeb bi maanaam nekku ne si ndox rek la mën a ñor mbooleem suuf su baax rek ku am suuf man koy engrais am iri mën a am iri mën nga koo bay comme ni ñuy bayee gerte ak dugub ak mboq boo ko defee loolu rek lañ ci jubloon bëgg koo xamal Sénégal yi ñu xam ne réew mi nit ku nekk fa nga nekk secteur ba ngay yëngu lépp lu fa baax jàpp na yaa ko war a baaxal xam naa ne su ma ko waxee Sénégal yi bari dana reelu nañ xam ne daaw mbaam lañ ko bayee woon mbaam spécial mbaam lañ ko bayee woon ak suñuy loxo ren ji itam yàlla dogal na mbaam lañ ko tàmbalee waaye bi ñu demee ba si digg bi suñu borom xéwal nañu ak xéwal goo xam ni bañ mën a am fas wuñ booleeg mbaam mi di ko bay maanaam ku fi ñëw rek dana xam ne fii liggéey bu métti la parce que liggéey bi mën naa ne mbooloo mi tax koo demee noonu tool bi yaatu na iri moom dama koy wax Sénégalais yëpp dégg ko iri moom ba tey ñun amaguñ ko teguguñ ko bët lu jafe-jafe la engrais tuuti lañ ci amoon rek jot nañ ko def si ceeb bi waaye wax dëgg fa yàlla doyut boo gisee digg bi màgg nii digg yële desee màgg li koy waral tool bi ni mu mel nii maanaam am na digg yoo xam ne dafa am fumier bi nag am na digg yoo xam ne ni dañ ko see xapp am na digg yoo xam ne ni fi ay pël nekkoon moo tax digg yi xaw a sutante am na loo xam ne daanaka ñor na am na loo xam ne nag foccagut waaye nag lu jafee liggéey la si wàllam technique mooy wàllam machine parce que dafa nekk gàncax goo xam ne nekkul gàncax goo xam ne dafa am bant moom bu daanoo rek boo ko téyee machine bu suuloo rek dootul jugaat bu ko defee technique moo koy liggéey sama waajur dama daan wax ne man ceeb bi na ko nit ñi roy si ñun rek gis ko na ko nit ñi gis si ñun roy ko képp loolu moo ko si tax a jóg te suñu borom dogal na daaw ñun dong yaakaar na ñoo ko fi bayoon ren jii nii may wax ak yow nii daaw jiw bi joxoon nañ ko lu mat fukki nit ak juróom te it fi ma gën a amee yaakaar ne yàlla dana si def barke ak ndimbal ak tawféex mooy ki fi njëkk ñëw di wut si jiw wi Fall la sant ki si topp Busa la sant ki si topp Mbàkke
ma leen a xamal ne sëriñ ji mu sëñ Saliou Mbacke sëñ jili mu sëñ Saliou yàlla suñu borom dogal na sama waajur toppatoo na ko si jiw yi lu am solo ba mu def ko si daari Xelkom yi kon nag ñu ngi sàkku ndimbal si machine buñ ko bojjoo ak buñ ko weexalee ba ñi nga xam ne yàlla suñu borom dogal na ñu dégg ko gis ko gëm yàlla ñëw ñu jox leen jiw wi ñu bay ko am na ñu ko baaxle am na ñu baaxle woon nag waaye ñu baaxle woon ñu si bëri ji nañ ko waaye ñàkk xam rendement bi moo tax toppatoo wuñ ko ñu si bëri am nañu bëri na ñoo xam ne baaxle nañ ko tool bala ngeen di seen suñu ginnaaw kenn ku dëkk biir Kër Kàbb fii moo ko moom dafa gëm yàlla rek gis ko ñëw jël jiwu bi jënd ko bay ko am na ñeneen ñu fi bay te ñoo ñëpp am nañ yéene yi buñ demee ba mu baax ñu am machine bu ko bojj waaw suuf si doy moom wax dëgg yàlla ni may waxee yow ni ba tey amuñu ko suuf si dañu koo abal gu wax dëgg yàlla dañu ko abal ñu bay ko gratuit laaj ñu si dara sant bu baax wax dëgg fa yàlla côté boobu itam wàllum suuf moom amaguñ suñ suuf bopp boo xam ne moom lañ ko mën a bayee waaye nag bëgg nañ suñ suuf bopp boo xam ne mën nañ koo bay yaatal ko ba mu mën a jëriñ waa Touba gépp parce que damay wax ne Touba nit ñu bari buñ déggee ñu ne dañ fay bay ceeb duñ ko gëm waaye nag yaakaar naa képp ku ko weddi da ngay dox bu la jaralee da ngay doxal sa bopp ba ñëw ba fii ba gis ko xam naa lii moom kenn dootu ko werante daaw nag ñëpp doon nañ ko werante wax dëgg yàlla ba am nañu si werante yu métti ba yéen a sol seen i daal wax dëgg yàlla di leen sant yéen waa Xelkom production wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na trop parce que daaw si yéen ñu ko siiwal yéen a ko siiwal ba mu siiw si Sénégal gi fépp loolu nag taxawaay bu rafet la waaye itam di lancé benn message boo xam ne si ndox mi nga xam ne mooy nekk fii si bassin Kër Kàbb bi nu ñuy mën a def ba bay ko itam bëgg nañ ko nu ñu mën a def ba bay ko bassin ndox mi nu ñu mën a def ba exploité ko ba di si bay bëgg nañ ko trop te it ñu ngi siy def ay jéego ñu ngi siy def ay xalaat ñu ngi siy waxtaan waaye nag dara antoogu si waaye ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala defal ñu si ndimbal ak barke ak tawféex tool yi moom wax dëgg yàlla bu dee ne wàllam technique machine man dong maa fi nekk ba nawet bi jot ba duggee ba tey ba ñu door a dugg nawet bi nag xawoon naa métti boobu mbaam lañ yor dañoo obligé génnee xaalis fay wut ay fas ñetti fas ñu xëy fi kenn ku nekk ñu fay la journée wax dëgg yàlla li si des ma nekk si mbaam mi di kalti ba laa nawet bee sore yàlla suñu borom xéwala ñu fas waaye nawet bu dee wàllam mbayu moom wax dëgg fa yàlla bu dee wàllam technique man dong maa fi nekk bu dee mbooloo mi koy bàyyi mbayam loxo daanaka mën naa ne sama waajuru jigéen moo fi nekk ak sama soxna léeg-léeg suñu jigéen yi waa koñ bi wax dëgg yàlla ay jàmbaar dëgg lañ yàlla na yàlla fay leen léeg-léeg ñu def coalition ànd ñëw jàpp si mbay mi waaye bu dee wàllam mbooloo mu fi nekk xam ne ñoo sax si tool yi moom mën naa ne sama waajur la ak sama waajuru jigéen ak sama soxna bu dee wàllam technique moom man dong maa fi nekk si tool yi loolu moom wax dëgg yàlla ni la ko suñu borom dogalee te it sama waajur kat dama daan nawet noor Ndakaaru ba nawet jot mu ñëw mu ne ma kaay jàppale ma ñëw jàpp si tool yi ba nawet bi wàcc ba nawet bi sori ma delluwaat buñ tolloo si nji damay ñëw ji ba nji raado ba mbay mi sori ma delluwaat buñ demee ba xam toll nañ si mbayaat xottiwaat ma ñëwaat fi amaat fi semaine parce que boobu lañ daan bay bëriwut ma delluwaat buñ demee ba toll si ndeq ak bàcc nag damay ñëw toog deqi naaf bàcc ba mu jeex ma door a delluwaat waaye ren ji nag dana ma wax dëgg yàlla ndem tool yi dama koo bëgg yaatal damaa bëgg nga far nawet fi benn yoon rek ma ne ko insha allahu rabbi lépp loo ko bëggee rek noonu laa koy defee te di laase seen yëpp ñu xam ne mbay rek moo mën a suqali Sénégal te it maa ngi lancé benn message boo xam ne gouvernement bi bu fekkee bëgg nañ mbay soqali ko Sénégal laa wax nañ dem waxtaanee ak waa kër Serigne Saliou mooy dongay Xelkom yi damaa jàpp ne dongay Xelkom yi niñ toll si Sénégal nga xam ne koo xam ne ni daanaka ba mu xàmmee ba ni mu amee fanweeri at bay rek lay def te ñun ñëpp ngi si biir réew mi te ñu si bëree bëri wax dëgg yàlla jàppuñu si loo xam ne ni mën na leen tere mbay bu fekkoon gouvernement état Sénégal wut na ay tool yi boppam spécial def ko maanaam wut na ay tool yi boppam def si la sa war yàlla xam na ne jox leen matériel bu mat sëkk jox leen li si war yëpp ne leen dongee Serigne Saliou Mbacké tool yaa ngi noonu damaa bëgg mboolem luy ceeb ak gerte ak dugub yéen daal bëgg naa lépp luy jëmale mbay si kanam yéen dongee Serigne Saliou ma tekk seen loxo te loolu lu war a mën a nekk la suufu Xelkom yaakaar naa amul lu fa wartu mëntu ñor te ceeb bi may waxee nii Serigne Jili mu sëñ Saliou bay na ko Xelkom te it yaakaar naa ne incha allah buñ ko fekkee jàmm incha allah dana bëri yenn kilifa yu ko si roy ñu ngi ñaan suñu borom mu tasaaroo fépp si Sénégal te xam ne daal gouvernement Sénégal nag sa dëgg-dëgg nag benn fan yee mooy daaw ñëwul ngeen fa am ko leen fa àndaloon ku ne si membre de gouvernement bi la bokk moo fi toogal gouvernement bi
ba mu fi ñëwee wax dëgg yàlla wax na wax ju rafet sa wax ay xalaatam waaye ba mu demee ba tey gisaatuñ ko waaye nag tëriwut man mag sama kilifa dama ne ko mbiri gouvernement moom wax dëgg fa yàlla ñun duñ ci sukkandiku si yàlla rek la ñu sukkandiku suñ mbaam mi ñu yoroon di si bay mbaam mi lu barke la parce que daaw mbaam mi rek la ñu yoroon ren jii am na lu ñu yàlla dimbale te gis nga fii ku fi ñëw xam ne liñ bay si ceeb bi daanaka 7 hectares yi tuutee ko manqué xaw naa am sooxe nag mooy iri moom damaa jàpp ne commerçant yi moo tax ñu koy indi Sénégal waaye du pour baykat yi sama dëgg rek lii moom dama koy wax xam naa dana bëri ñu metti waaye nag dama jàpp ne iri commerçant yi moo tax ñu koy indi Sénégal waaye du pour baykat yi parce que dama gis ne iri fii bi ñu demee ba bëgg ko saako bi mu ngi doon jar 14500 ñetti junni yi manqué téeméer te ñun waa Kër Kàbbu suñ iri bi nga xam ne engrais biñ fi andi itam doyuñu daanaka benn saako lañ si am li si des dañ ko obligé dem si marché bi jënd ko iri moom ba tey gisaguñu ko te iri dafa baax si gàncax bokk na si li war a da nga xam digg yi nga xam ne moo desee màgg ñàkk traitement ak ñàkk moyen moo tax màggut parce que xaw naa jafe nag waaye processus si mbay mi mooy maanaam boo ku am suuf su doy su baax am matériel bu dëgër matériel agricole bu dëgër nga xam ne noor bi ngay programme bi lépp nga xam ne bu tawee day fekk iri bi tegee engrais bi tegee matériel bi tegee loolu nga am ku ko mën a liggéey ak maanaam saytu ba sa war yaakaar naa mën nga see def lu am solo wax dëgg yàlla nag maanaam ñoo ko gisandoo ceeb bi nag ceeb bu yombal liggéey la si misaal parce que ni ñuy jiyee gerte nga koy jiyee tranché yi comme tranché gerte lay doon yéen a ko gisandoo tranché yi comme tranché gerte lay doon te it maanaam boo ko labouré ji ko mën nga koo raadu bu demee man bàyyi ko ba mu sax ba gën a màgg tuuti nga engrais ko daal si jaaraat ak machine li des nga toppee ko ak loxo wax dëgg yàlla waaye nañ xam ne daal képp kuy bay dugub ak gerte ak mboq mën nga koo bay te man damay wax ne état bu Sénégal ñoom maa ngi sàkku ndimbal si maa ngi wax ne première ki yor wàllu mbay mi ñu ngi sàkku mu ñëw fii waxuñ nag sàkkuñ pour mu ñëw dimbali ñu waaye mu ñëw xool ko ba xam lii lu mën a nekk la wala lu wartu mën a nekk bu mënee nekk ñu fexe ñu saytu ko ba jiw wi ñun fañ ko jëlee woon ñu fexe ba jëlee waat ko fa ak liñ si am boole ko fas yéene mu tasaaroo Sénégal ñu imposé ko baykat yi jox leen jiw jox leen engrais jox leen matériel bu doy sëkk ndax jiwu mën a ndax ceeb mën a yomb Sénégal parce que lu waay mën a bay ci àdduna taw bayoo ceeb da nga jàpp ne da nga ko jaay jëndi ceeb parce que ñun suñu borom dugal na Sénégal ceeb la ñuy dundee ceeb la ñu yàlla natt ñu koy dundee lu waay mën a bay rek te bayoo ceeb da nga ko jaay jëndee ko ceeb kon nag ñu ngi santaat sëñ Tuubaa bu baax di sant sama ñaari wajur baax di sant bu baax laa si message rek machine bi nga xam ne maa leen koy fàttali yéen ñëpp président maa ngi koy fàttali ak di ko wax ñëpp ku si mën a jàpp rek mu jàpp ci te mën naa ne waa Touba ci kanam ñi nga xam ñoo nekk si réew mi ñoom it war nañoo def lii ab jàngat ni ñu si defee ab jàngat mooy fexe maanaam ñëw xool ko bu mënee nekk ñoom jar nañu wut seen i tool yi bopp bay ko parce que mën nañoo am matériel mën nañoo am li si war yëpp bu ñu amee matériel bi si war mën nañ koo bay def si lefu si war bu ko defee bu ko yàlla antulee ndimbali ñuy joxe bu mbënd amee si dëkk bi ak yow mboolem li ñuy joxe bu problème amee si dëkk bi ceeb yi ñuy joxe war nañ koo mën a bay fii si Touba te mën naa ne suñu yéene dëgg mooy ceeb bii nii incha allahu rabbi suñu yéene dëgg mooy mu tasaaroo Sénégal ba ñëpp xam ko lii mooy suñu yéene jërëjëf. gis nga ko jëmmi ceeb bi nii bu foccoo day focc ba pare door a def doom si biir doom bi yéen a ngi ko gisandoo moo nekk nii yéen a ngi gis doom bi ni muy weexee nii doomu ceeb bi moo nekk nii mu nekk noonu si biir bu demee ba si kanam tuuti rek incha allahu rabbi yaakaar naa ay fan yi ñëw danañ ko góob kon daal na ñëpp xam ne lii lu war a mën a nekk la Sénégal ceeb baa ngi nii na si ñëpp jàpp na si ñëpp ñaan yàlla suturaal ñu ba mu tasaaroo si réew mi parce que dàkk ñu ngi koy ñaan si barke Sëñ Tuubaa képp ku si mën a jàpp rek si machine buñ ko bayee na si jàpp ceeb bi daal gis ngeen ko doom bi daal yéen ñëpp yéen ko gisandoo doomu ceeb bi gis ngeen ko mu nekk nii di weex daanaka ñor na ñëpp gis nañ doomu ceeb bi yéen gis doomu ceeb bi gis ngeen ko ceeb bi daal moo nekk nii ne ko ñëpp gisandoo ceeb bi nag lii mooy aw jiwu te fas nañu yéene jiwu wi nag lii nag dañuy xamal Sénégal yi ni bu ñoree bëgguñu ko incha allahu rabbi fas yi nañu koo lekk wala buñ siy lekk lu néew lay doon
dañ ko fas yéene mu tasaaroowaat nekk ab dund si réew mi nekk ab jiw daal lañ ko fas yéene def mu tasaaroo si réew mi daaw niñ ko bayee woon ñun képp yàlla dimbal nañu fukki nit ak juróom jox nañ ko jiw yi ñu bay ko noonu lañ fas yéene bu déwénee ñu ngi ñaan yàlla téeméeri nit bay ko Sénégal kon nag dañ xam ne lii bu ñoree fas yéene ñu koo lekk dañ koo fas yéene tasaare jiwu mu tasaaroo si réew mi na ko ñëpp xamee noonu te képp ku bëgg si jiwu rek insha allahu rabbi ñu ngi ñaan yàlla nga mën see jot ak jàmm di ñaan yàlla mu law Sénégal si barkeb Sëñ Saliou